هل تعرف أين أسكن؟ هل تعرف أين أسكن؟ هل تعرف أين أسكن mooy ndax xam nga fu ma dëkk ndax xam nga fu ma dëkk maanaam ndax xam nga fan laa dëkk fekkee ne ki nga waxal jigéen la nga koy laaj ndax xam nga fi ma dëkk boobaa da nga naan ko hal taarifiina hal taarifiina ayna askunu masala nga ne ko hal taarifiina ayna askunu yaa Fatima wala yaa Roqaya ok hal taarifu ayna askunu yaa Moodu yaa Abdu yaa Abdoulaye ok bu la neexee tamit nga ne ataarifu au lieu nga wax hal taarifu man nga ne ataarifu ayna askunu yaa Moodu ataarifu ayna askunu yaa Fatima yaa yaa Faatu ataarifiina ayna askunu ataarifiina ayna askunu ndax xam nga fu ma dëkk ndax xam nga fu ma dëkk ataarifu man ana ataarifu man ana bu dee ki ngay waxal jigéen nga ne ko ataarifiina man ana mooy ndax xam nga man la kan ndax xam nga man la kan ndax xam nga man maay kan daal ndax xam nga man la kan ataarifu man ana ataarifiina man ana lastu mutaakkidan lastu mutaakkidan lastu mutaakkida bu dee jigéen mooy wax danaan lastu mutaakkidatan lastu mutaakkidatan lastu mutaakkida lastu mutaakkida leeruma leeruma wala wóoruma de comme nga wax benn bir nga ne loolu de leeruma wala wóoruma de lastu mutaakkidan lastu mutaakkidatan lastu mutaakkida lastu mutaakkida arab bu ko defee arab du faral di taxaw ci maska moo tax donc fekkee da ngay taxaw ci jëru ngay lir kii bi maanaam tanwin bi jëru ngay wax lastu mutaakkidan wala lastu mutaakkidatan man nga wax rek lastu mutaakkida wala lastu mutaakkida ijlis min fadlika bu dee ki ngay waxal góor la nga ne ko baal ma nga toog danga naan ko ijlis min fadlika ijlis min fadlika yaa Moodu bu dee ki ngay waxal jigéen la nga ne ko baal ma nga toog danga naan ko ijlisi min fadliki ijlisi min fadlika yaa Roqaya ijlis min fadlika yaa Moodu ijlisi min fadlika yaa Roqaya donc comme li ma leen waxoon arab du faral di taxaw ci maska ma nga ra ijlis min fadlik ijlisi min fadlik ok baal ma nga toog baal ma nga toog baal ma nga toog ummi maridatun ummi maridatun ummi marida sama yaay dafa tawat sama yaay dafa tawat sama yaay dafa tawat ok sama yaay dafa feebar ok ummi marida lam yazhab jaddi ila tuuba al yawma lam yazhab jaddi ila tuuba al yawma lam yazhab mooy demul jaddi sama maam bu góor ila tuuba ca tuuba al yawma tey donc bu dee wolof da nga naan sama maam demul tuuba tey donc bu dee jadd moom mooy maam ju góor la ñuy wax jaddun bu dee maam ju jigéen mooy jaddatun donc danga ci dugal taa marbuuta bi wana na mi mu annas la ok lam yazhab jaddi ila tuuba mooy kon sama maam ju góor demul tuuba tey sama maam ju góor demul tuuba tey sama maam demul tuuba tey rek ok lam yazhab jaddi ila tuuba al yawm bu doon fekkee da nga wax sa maam bu jigéen da ngay changer kii bi donc da nga naan lam tazhab jaddati ila tuuba al yawma sama maam demul tuuba tey ayna al milxu ayna al milxu ayna al milxu
aynal milh ana xorom si ana xorom si ok xorom moom mooy al milh mooy xorom donc ana xorom si mooy aynal milhu aynal milh ummi laysat huna ummi laysat huna ummi laysat huna sama yaay nekku fi sama yaay nekku fi maanaam nekkul ci barab bi daal sama yaay nekku fi ummi laysat huna ummi laysat huna laa adri laa adri laa adri wala nga ne laa arifu laa arifu laa arifu mooy xamuma laa adri laa arif hal sollayta bu dee ki ngay laaj góor la nga ne ko hal sollayta hal sollayta ndax julli nga ndax julli nga bu dee ki ngay laaj jigéen la danga naan ko hal sollayti hal sollayti yaa ummi hal sollayti yaa faatu hal sollayti yaa joor waaye nag hal sollayta yaa abi hal sollayta yaa axi hal sollayta yaa muudu yaa ibrahim hal sollayta hal sollayti hal sollayt ndax julli nga ndax julli nga tontu bi man nekk lam usalli ba'd bu la neexee yoon yi ci bëri mën nga ko cee wax mooy julleeguma ci wolof julleeguma ci arab mën nga wax ci yoon yu bëri suwaar nga jëfandikoo lam usalli ba'd lam usalli ba'd lam usalli ba'd mooy julleeguma wala ba tey nga ne ma sallaytu ba'd ma sallaytu ba'd wala lamma sallaytu li ci mën a dégg kon yaa ngi préparé am nañ ci ne déggan gi ne da nga julli ci kanam mais julleegoo jamono boobu ñi ngay wax ni lam usalli ba'd ma sallaytu ba'd lamma sallayt julleeguma innahu zawji innahu zawji sama jëkkër la sama jëkkër zawjun mooy jëkkër zawji sama jëkkër bu dee jigéen ma wax sama bu doon kii góor ma wax sama jabar danaan zawjati boobaa danaan innaha zawjati wala hiya zawjati donc innahu zawji wala huwa zawji moom sama jëkkër la rek tout simplement sama jëkkër la innahu zawji laa ya'rifuka wala nga ne laa ya'rifuki mooy xamula masalan nga wax benn waay ne ko pasalam ne ko Moodu xamula wala fekkente ne Musa nga doon wax daan di wax Musa ne ko yow Musa Moodu xamula waa da nga ne ko laa ya'rifuka masalan nga ne ko Moodu laa ya'rifuka yaa Samba wala Moodu laa ya'rifuka yaa Ibrahim wala laa ya'rifuka Moodu yaa Ibrahim ok fekkee ki nga waxal jigéen la nga bëgg na ko maanaam Samba xamula wala Moodu xamula da nga naan ko laa ya'rifuki masalan laa ya'rifuka yaa ummi xamula yow sama yaay xamula yaay ok laa ya'rifuka xamula moom ku góor gi moom moo xamul ok ki ngay waxal bu dee góor la nga ne ko laa ya'rifuka xamula bu dee jigéen ngay waxal nga ne ko laa ya'rifuki masala nga ne Moodu laa ya'rifuka yaa Samba wala Moodu laa ya'rifuki yaa Faatu ok xamula bu dee wolof moom xamula rek lay wax donc mais bu dee arab day am ñaari yooyu yëpp bu dee góor ngay waxal wala jigéen ok xamula laa ya'rifuki laa ya'rifuk uhibbuka mooy dama laa bëgg maanaam bu dee góor mooy jigéen mooy masalan jigéen mooy wax masalan Faatu di wax ak Samba ne ko dama laa bëgg danaan ko uhibbuka parce que Samba góor la moo tax donc kaaf ki kon fat lañ koy maas wane ki ñu waxal góor la uhibbuka dama laa bëgg léegi bu dee uhibbuki masalan Moodu moo doon wax ak Faatu daan ne ko Faatu uhibbuki
wala kaaf gi kon kasra gi day wane ne kon ki ni waxal jigéen la voilà donc kon mooy ci différence bi am foofu noonu uhibbuka yaa Moodu uhibbuki yaa Faatu mooy dama laa bëgg dama laa bëgg uhibbuka uhibbuki uhibbuk masalan bi ci topp mooy laa uhibbuka bëgguma la bëgguma la ok bu dee ki nga waxal jigéen la nga ne ko laa uhibbuki bëgguma la bëgguma la laa uhibbuka yaa Moodu laa uhibbuki yaa Faatu laa uhibbuk bëgguma la bëgguma la nobuma la bi ci topp mooy ana majnunun biki ana majnunun biki mooy comme di gaay wax dama dof ci yow dama dof ci yow maanaam ci wàllu mbëggeel laa ci jublu dama dof ci yow ana majnunun biki ana majnunun bi hubbiki yi demee noonu mais man nga ana majnunun biki yéen ñi jàng arab baax baax jàng ngeen xisa boobu majnunu layla ok xayis ak layla ana majnunun biki masalan Moodu moo doon wax ak Faatu daan ne ko ana majnunun biki yaa Faatu masalan dama dof ci yow bu dee Faatu kii wax jigéen la danaan ana majnunatun bika masalan Faatu moo doon wax ak Moodu de Faatu ne ko ana majnunatun bika yaa Moodu ok ana majnunun biki ana majnunatun bika dama dof ci yow ana majnunun biki ana majnunatun bika lastu jaa'ian lastu jaa'ian bu dee man mi wax góor laa dama naan lastu jaa'ian man xiifuma maanaam xiifuma rek xiifuma bu dee man mi wax jigéen laa dama naan lastu jaa'iatan ta marbuta lastu jaa'iatan lastu jaa'i'a lastu jaa'i'a lastu jaa'i'a mooy xiifuma laa usaddiquka comme li ñu waxoon feere ba tey mooy valable fii laa usaddiquka masalan bu dee ki nga wax góor la nga ne ko laa usaddiquka gëmuma la li ngay wax gëmuma ko dëggaluma ko laa usaddiquka bu dee ki nga waxal jigéen la da nga naan ko laa usaddiquki yaa Faatu yaa Maymuna laa usaddiquka yaa Ibrahim laa usaddiquka yaa axi laa usaddiquki yaa uxti deme noonu mooy gëmuma la laa usaddiquk laa a'taqidu dhalika laa a'taqidu dhalik wala nga ne laa adunnu dhalika laa adunnu dhalik mooy rek yaakaaruma ko wala yaakaaru comme benn mbir nga ne yaakaaruma ko de njortuma ko yu demee noonu daal yaakaaruma ko laa a'taqidu dhalika laa adunnu dhalika laysa min sha'nik mooy rek sa yoon nekku ci maanaam mbir mi sa yoon nekku ci daal sa yoon nekku ci comme nga wax la mel na ku ko jànni laysa min sha'niki masalan bu dee ki nga waxal jigéen la danga ko laysa min sha'niki bu dee ki nga waxal góor la nga ne ko laysa min sha'nika ok bu dee arab day tax ci maska rek wala maska bi mën na bañ a feeñ donc dañ maska bi di feeñ ci wax bi donc laysa min sha'nik sa yoon nekku ci laysa min sha'nik ok mbokk yi kon ñu ngi leen nuyu jaajëfal baax waa ci topp gi donc loolu leen andi loon tey shukran lakum ala al mushahada donc di leen jox daje incha allah ba beneen yoon te bu leen fàtte nag abonné voilà dina ci baax waa ngeen bindu ci kii bi dina ci baax loolu dina motiver gars yi pour ñu gën a mën a góorgóorlu ok shukran lakum ala al mushahada ya ahibai wa asdiqai al kiram voilà maa salama incha allah